jërë ngeen jëf nuyu nañ leen BF Info TV ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ñu ñëwaat ak yéen ci seen émission yi ñuy amal fii di indi ay waxtaan yoo xam ne nii réew mi rek moo ko tax a jóg ak waa réew mi mais ñu ngi jaajëfal sunu mbokk internet yi ñuy topp yëpp ci site bi di BF Info di leen gërëm bu baax a baax di leen sant tey ji nag ñu ñëw ci xew-xew yi fi am fan yi ndax nit booy wax ci dara aussi da nga war a xaar ba am ci ay sources yu leer nga door ci wax mais doo gis gars yi waxandoo rek wax rek ngay jug di waxandoo dinay faral di indi ay njuumte te ñun bëgguñu di doxe noonu gis nañu fan yi étudiants yi di manifestation yu metti lan moo tax ñuy manifester nee nañu seen ay bourse la ñuy laaj seen ay bourse la ñuy laaj ñoom étudiants yi ma gis état bi nekk ci yeneen yoo xam ni ñu nga ca te yaakaar naa ni fayoon étudiants yi seen bourse yi moo gënoon a farata dinaa ci dikk incha allah mais avant may dikk ci loolu damay ñëw ci assemblée nationale bi nga xam ne nii pencum ndawi réew mi la pencum ndawi réew mi Sénégal nga xam ne nii képp kuy sénégalais rek am nga baat ci assemblée nationale ndax na muy doxee am nga ci baat am nga ci xalaat ndax ndaw ya fa teew représenté fa peuple bi ñun ñoo leen voteel pour ñu teew fa que ça soit muy ñu bokk ci pouvoir bi ak ñi bokk ci opposition bi yëpp ndaw yi Sénégal lañu bon ma gis ni assemblée nationale bi man amoon naa yaakaar trop ni xëy na assemblée bi dina gën fuuf yi fi nekkoon depuis 1960 ba jusqu'à notre jour mais yaakaar naa assemblée bi boo dee xool sax da nga naan yee fa nekk yee fi jugee moo gën bii fi ma ko teg nag am na nag ay député yu baax yu fa nekk ndax dinaa ci citer ay député yoo xam ne nii vraiment suñu jëlee kaddu dañuy waxal peuple bi maanaam li ñuy wax seen intérêt du ci nekk intérêt peuple bi lay doon ku ci mel ni Pape Djibril Fall gis nañu bu jëlee kaddu li muy wax lépp intérêt moom nekku ci moom intérêt peuple bi la kon peuple bi amel nañu njukkal Pape Djibril Fall ay questions yu pertinentes lay poser en même temps dafay yóbbu tawati askan wi ab député loolu lañ koy dee député représentant peuple bi la ci assemblée nationale da nga fa war a yóbbu tawatu askan wi mais député waroo dem assemblée nationale di wut koy tagg wala nga wut koy ŋàññ di wut koy xas wala nga wut koy tagg déedéet fii ndomb ak tànk gu fi nit am yàlla moo la ko fal jaarale ko ci nit ñi boo xamee loolu nag da nga war a delloo nit ñi seen cër ginnaaw ba nga sante yàlla mais nekk assemblée nationale comme ni ko ni fi assemblée ba lay passé doon defee naan gisoon naa fi député yoo xam dañ doon wax naan man député Macky Sall la bu loi ñëwee du ma xool ndax baax na wala baaxul bu ñëwee dama koy voté ab député doon na ko fi wax muy député Macky Sall yi fi nekkoon ñu jàpp ni loolu dafay war a jóge ñu jële fi ñooñu indi fi ñii mais ñii fi nekk tamit daanaka ñenn ci ñoom du ma ne ñëpp mais ñenn si ñoom ñoo ñële ñooyam citeel naa la si nag ku mel ni Pape Djibril Fall nee naa la Pape Djibril Fall mais il est pertinent mais ku mel ni aussi député Tahirou Sarr aussi dafay yóbbu ay questions yoo xam ne nii ministre bu ñëw assemblée dina la poser ay questions mais en même temps dina la jox ay propos parce que député ñaar rek la da ngay indi ay propos wala nga poser ay questions mais député yenn yi indi wuñu ay propos poser wuñu ay questions tagg nit lañ fay nekke mais loolu du assemblée parce que nit ñi yeewu suba teel rang dem voté ji pour yow député bi nga xam ne yow yaa nekk ci commune bi wala yaa nekk ci département bi nga dem yóbbu fa tawati département bi la wala tawati commune bi pour état mën ko jug fajal leen ko mais nga dem fa jël sa parole 5 minutes yëpp nga nekk di tagg nit ba 5 minutes yi jeex nga dem toog wala nga jël parole 5 minutes yëpp nga toog di xas nit ba 5 minutes yi jeex nga dem toog mais ba kañ léegi depuis 1960 la ñu amoon indépendance tëgg suñu assemblée bi di doxee noonu à chaque fois muy doxee noonu mais ñu ñëw ba jamono bii ñii falu nekk ñu ci ëpp nekk ay jeunes ñu yaakaar ni changement dina am mais dafa gën a yées man ci sama gis-gis parce que assemblée nationale yu bëri fekkee na ma fi am na député yoo xam ne nii ay exemple la ñu woon ci jamonoy Abdou Diouf bu ñu leen tuddee rek da ngay xam ni kii exemple la ci social bu mu doon def mais ci représenté bu mu doon représenté peuple bi ci assemblée nationale bu ñu nee Madiang Khary Diang kooku xam nga ndaanaan la woon bu ñu nee Awa Gueye
moom Youssou Ndour doon na ko way sax moom moo dëkk Daara Alabe fële ca Fuuta mu nekkoon député boo xam ne nii aussi vraiment dafa doon kaasal waa goxam waa Fuuta bari na lu am Fuuta bari na lu am ci goxam Awa Gueye boobu moo ko kaas ba mu am fa moo xam forage la moo xam ay tali la moo xam courant la député loolu lay doyee waxuñu la pour nga ñëw di kaasal sa parti bu fekkee da ngaa bëgg a kaasal parti politique bi da ngay woote meeting kooku am nga ci plein droit su fekkee da ngaa bëgg tagg sa leaderu parti da ngay woote meeting wala nga woote conférence de presse am nga ci plein droit mais biir assemblée nationale amoo benn droit taxaw fa di tagg sa leader wala ngay tagg kenn ku dul ñi la voteel askan wi ñoo la fal sa leader lu mu loo ko bëgg wala loo bañ sax nit bokk ak moom xalaat waroo faa taxaw di am lenn looy wax lu dul jaamu soxlay askan wi ñoo la yónni yéen ay bindaan ngeen comme li ñuy waxee naan diw dama ko jël diw sama mbindaan la yéen ay mbindaan ngeen dañu leen a jël embauché leen di leen fay mais am na député yoo xam ne mérito wuñu seen salaire ñu fay la 1,3 million jox la voiture bu luxe jox la carburant jox la logement jox la téléphone mais lan la peuple bi deseel yow mën nga toog sax yow presque at bi 4 fois ngay dem assemblée nationale te chaque mois ñu viré la sa salaire téléphone logement oto bu luxe carburant am na sénégalais yoo xam ne ñu ngi souffrir di sonn ñoo la gën a mérito xaalis boobu sénégalais yi jox la ko pour nga dem kaasal leen seen soxla fi courant yeggul te état war ko faa yeggale te état yeggu ko xëy na yow yaa war a taxaw kaasal gox boobu pour état bi yóbbu fa courant bi fi ndox yeggul yow yaa war a taxaw yow député bi kaasal waa gox boobu pour état bi yóbbu fa ndox ah fi forage yeggul fi tali jaarul te tali war faa jaar am na dëkk yoo xam ne nii bu nawet jotee seeni activité yëpp day coupé parce que oto du dugg oto du génn fii ci Sénégal ñu dem ba 21e siècle nga gis am na dëkk yoo xam ne nii nawet seen luuma du am te day am ay marché luuma yu mag yoo xam ne nii presque plus de ay 1000 et quelques personnes ñoo fay daje économie Sénégal di yokk mais économie dëkk boobu di yokk seen économie localité boobu di yokk mais bu nawet jotee luuma boobu day arrêté parce que yoon bi oto du fa mën a jaar pour dem ci dëkk ba oto du mën a génn ci dëkk ba pour dem feneen te am na député yu fa dëkk war a taxaw wax loolu ñu dem assemblée nationale di tagg seen leader wala ñu dem assemblée nationale war a wax loolu ñu fay xas nit kon franchement parler yéen député yi war ngeen ñoo dimbali ngir yàlla te nag roy ci ñaar xëy na ëpp nañu ñaar sax mais dama seetlu ñaar ñi muy Tahirou Sarr ak Pape Djibril Fall Tahirou Sarr Pape Djibril Fall non vraiment extraordinaire Pape Djibril Fall bu jëlee parole dafay poser ay questions yoo xam ne nii mais yu pertinent te des fois sax duñ ko tontu gis naa bii passé mu poser ay questions ay xastante la mujj te des fois dafay indi ay propos mais président Tahirou tamit aussi noonu bu jëlee parole dafay poser ay questions mais dafay indi ay propos indi ay yóbbante yéen dañ leen a yónni nit ku nu yónni yàkkamti ko nag taxawaalu waru ko te yéen da ngeen di taxawaalu yéen député yi ñu ci bari dañuy taxawaalu président assemblée nationale nag dafa waroon a voter loi boo xam ne nii bépp député boo tardé ñaari yoon nga tardé ko assemblée nationale dañuy bloqué sa salaire doo fayee ko mois boobu soo tardé 4 fois te indiwoo benn justification ñu jëlee la fa indi ku toppoon ci yow ci liste bi remplacer la keneen mais lii la ñu war a def bu fekkee yow feebaroo amoo dara lu la empêché loo xam ne nii lu la empêché la soo tardé ñaari yoon assemblée nationale dañuy dagg sa salaire mois boobu doo ko fayeeku weer boobu doo ko fayeeku duñu la jox essence dañuy dagg sa téléphone nangu logement bi soo tardé 4 fois te indiwoo benn justification ñu dàq la indi ku toppoon ci yow ci liste bi bu ñu ko defoon léegi député yi di ñëw te bu ñu ñëwee waxu nit mais malheureusement léegi bu njëkk député gox moo ko daan fal dañu naan commune bi mooy fal député sàngam moo yónni député sàngam mu représenté ko assemblée nationale mais léegi communes yi falatuñu da ngay génn voté bu nu paree parti ba député boobu bokk parti bi mu bokk parti bi ko élire ñoom ñooy xool ku leen neex rek yóbbu assemblée da ngay gis ay sagari nit yoo xam ne nii
ay nit yoo xam ne tekkiwuñu dara suba ak ngoon taxaw ensemble di jël yenn paroles yi vraiment da ngay mujj rus sax gis nga ñaari député yi jigéen yooyu kenn ki nee na bourse dañ ko war a arrêté waratuñoo fay étudiants yi moo waral manifestation étudiants yi ndax booy yi commencé nañ sax commencé woon nañ di yëngal mais li leen gën a animé waxu député yooyu ci la bokk ñu am beneen député boo xam ne nii kooku heure bi waroon na ko fekk mu nekk def leneen xamul dara elnaar xamul tus mun dañoo war a dagg payeeru étudiants yi seen bourse yi la ñu war a dagg fii président de la république mii jaar na université dafa amoon bourse am daana ci yóbbu seen kër premier ministre bii jaar na université Gaston Berger amoon na bourse te dégg naa ci benn vidéo président Ousmane Sonko mu wax ko mu ñu à 21e siècle ñu dem ba étudiant taxaw di manifester wu ci problème bourse mais loolu réew mu retard moo koy def ñu ngi manifester ci problème bourse de 11 mois yu ñu leen yoreel yaakaar naa ni su ma juumul te ba léegi déggaguma benn autorité bu tax ñuy wax président àdduwul ministère de l'enseignement àddoogul bu tax ñuy wax premier ministre àddoogul te li ko indi mooy làmmeñu ñaari député yooyu ñaari jigéen ñooñu gis naa kenn ki sax génn di justifié wu naan waxuma loolu lee laa bëggoon a wax moo mën a fen justifié wu naan man ci banlieue bi laa dëkk dama demoon Canada laa doon jànge Canada ngay tëkkaleeg Sénégal Canada boo jàngee boo amee bac rek orienté nan la ci li ngay def da ngay dem di liggéey di jàng ñu lay fay Sénégal ngay gis ku jàng ba am master dem di jaay café Touba wala muy jaay ataaya boo weddee boo waree booy yi di def ambulance ci bëri même ñi di jaay affaire promotion garab yooyu la majeure partie 90% ay étudiantes lañu wala ay étudiants ñenn ñi jàng nañu ba am master ñenn ñi def nañ seen thèse ñu wëlbatiku di jaay café Touba wala ñu wër di ambulant Canada loolu amu fa kon ngay comparer loo xam ne nii c'est pas comparable li ngay comparer yow député bi c'est pas comparable waaw parce que Canada moom du ñu bàyyi seen doom jàng ba pare ñu koy bàyyi muy wër di taxawaalu Sénégal ngay gis ku jàng ba am doctorat laa la wax ni doctorat dem di def ay apprentissage dem di def ay formation yoo xam ne nii bu weer dee sax li ñu koy fay sëñ bi bu ci passé mu jeex Canada bac boo ko amee bac boo demee université dañ lay wutal métier ngay liggéey di fayeeku di jàng di jot sa bourse encore tukkiwuñu mais ñu ngi rechercher àdduna bi ndax àdduna léegi daf benn bët la àdduna léegi fii ngay toog loo bëgg a xam nga xam ko boo bëggoon a xam bala xew Sydney boo bëggoon a xam la fa xew léegi boo duggee Google xam la xew Sydney kon ñun jariñoo góndee ay Canada laa jàngeek mbaaba gaaraas laa jànge yooyu ay dóor la demal ba Sydney nga jàngi fa mais réalité bi am foofu amul fii ñun nous sommes des pauvres am na étudiants yoo xam ne ci mbedd mi la ñuy fanaan billahi wallahi taalaahi am na étudiants yoo xam ne ñu ngi dëkk ci village yu gën a reculé ñëw nañ université Cheikh Anta Diop amuñu logement ci mbedd mi la ñuy fanaan am na ñoo xam ne ni boo demee université Cheikh Anta Diop ci banc public yi wala ci garab yi ci la ñuy fanaan man maa ko gis kenn nettaliwu ma am na étudiants yoo xam ne ci suuf immeuble yi la ñuy fanaan ba keroog ñu mën a am hébergement am na ñoo xam ne seen bourse moom la ñuy fas yéene taqale di ci nekk weer ba weer bi dee am na ñoo xam ne sax seen bourse dañ koy xaaj yenn yi ñu yónnee ko seen dëkk jàppale ci seen parents leneen li ñoom ñu ciy taqale bu nu xëyee bu nu amee cours dem jàngi bu nu amul cours dem di def ay business pour mën cee génn yow nga taxaw ñu lay fay 1 million yu tegal jox la voiture jox la lépp nga dëkk fu luxe boo duggee sa bureau climatisé boo duggee ci oto climatisé boo duggee sa néeg climatisé nga ni étudiant bi ñuy fay 40 000 dañoo war a arrêté payer boobu yow yaa baadoola pire baadoola nga kenn waru laa yóbbu assemblée nationale président de la république nag am nañ ci yow yaakaar bi nu am ci yow mooy yow yaa doon campagne réew mii dañuy jubbanti dañuy jubbanti baat bi nga njëkk a wax nag mooy baasu lépp mooy jub ku jubul doo mën a jubal ku jubalul doo mën a jubbanti dégg nga ma ne baat bi nga njëkk a wax mooy baasu lépp jubbanti boo jubee di nga mën a jubal te di nga mën a jubbanti kon ngal la président li gën a jare jubbanti sax assemblée nationale ci la bokk
bojoy député yi nga xam ne ñoom mënuñoo sax représenter seen bopp naan dañuy représenter peuple ku mën représenter boppam nan lay représenter ak peuple am na ñoo xam ne ñoom seen bopp ñoom mënuñoo représenter seen bopp kenn waru leen a fal sax njiitu daayira waruñu leen koo fal ba leen di fal ab député taxaw jël 5 minutes parole 5 minutes war a kaasal askan wi war a kaasal gox ba nga jóge moo xam village ba nga jóge même bu dee biir Dakar nga dëkk sax commune bi nga dëkk am nañu aajo parce que Sénégal lépp matagul te Sénégal dañoo nekk di ko tabax te lépp matagul même bu dee biir ville bi nga dëkk am nañ fa soxla am na jeunes yu fa nekk liggéeyuñu di jaay café ci bopp koñ yi ñooñu ñoo war a am liggéey am na poto lampe yu nekk yu daanu war nañ ko defar Sénélec war nañu defar ko am na bu dee ci village yi nga dëkk nag moom jarul wax moom village yi nee na am na village yoo xam ne la fa dëkk ëpp na presque 2000 personnes te amul courant amul ndox ci teen la ñuy root seen jigéen ñi bu ndee accouché dañ leen teg ci saret bi dina daw presque 2 kilomètres ou 3 kilomètres door a dem ci dëkk bu am hôpital am na ñoo xam ne ci kaw saret la ñuy accouché sunu santé baa ngi nii mel ni sabar gu tas barki Dembo Ndiaye tey yeeg maa ngi dégg femme bi nu jàppoon Diourbel moo sage-femme bi doon assisté ki doon accouché Diourbel te ñu jël ki doon accouché bàyyi ko ci buntu hôpital ba mu accouché foofu doom ji dee tey rek maa ngi dégg lu ñu naan tëj nañ ko 3 mois par sursis kon santé baa ngi nii feebar hôpital yi dañoo feebar député yi war cee wax dund baa ngi nii feebar député yi war cee wax chômage baa ngi bari ci dëkk bi xale yu bari liggéeyuñu député yi war cee wax agression baa ngi ci dëkk bi insécurité bi député yi war cee wax politiciens yaa ngi tànqal nit ñee ki wax bari wax te seen wax ji amul mbel comme ni ko sëñ Cheikh Tidiane doon waxe mbel guddeeg bëccëg seen wax ji amul benn njariñ yéen député yi ngeen war cee wax sunu jigéen ñi bu ñuy accoucher dañuy loru am na ñoo xam ne ci village yu sori la ñuy dëkk ba mënuñu sax dem ci seen ville yi pour mën a accoucher foofu wala ñu faju député yi war cee wax village yi nga xam ni dafa war a dugg te ndox duggagu fa yow député bi dëkk ci gox boobu nga war cee wax courant war faa dugg te duggagu nga war cee wax mu war a am forage nga war cee wax nga dem ba assemblée nationale taxaw ni gu gaar ak say lex représenté woo askan wi lu dul di wax sa wax ju ñàkk fayda ji yaa tuuti yaa sew mais li ma wax rek am na ñoo xam ne nii vraiment yóbbu leen assemblée nationale loolu moom mooy yàq saw carte il faut ñu am président de la république boo xam ne bu sadik la ci assemblée bii teg ay loi yu sadik benn député du ñemee jalgati député bu jalgati ñu rëq sa ndigg parce que nag yenn yabaate la xaalis bi ñu leen di fay l'argent contribuable sénégalais yi la duñ leen jël di leen fay sunu xaalis ngeen ñuy këll-këlle jàppe ñu ay golo te yéen ay dàngin yi la majeure partie ay dàngin lañu ñu jël sunu xaalis di leen ko fay ngeen jàppe ñu ay golo am na ñoo xam ne jëm parc an bee jël fa dàngin yóbbu ko assemblée sax moo gën jël yóbbu fa yenn député yi xamuñu dara assemblée laajul am njàng réalité bi ngay gis ci dëkk bi loolu doo nga fa yóbbu laajul am njàng bu la neexee mën ngaa bañ a bind mën ngaa bañ a lire mën ngaa bañ a dégg tubaab bañ a dégg dara loi bu ñëwee ñu traduire la ko ci làkk wi nga dégg boo déggee séeréer ñu traduire la ko bu dee wolof nga bu dee pulaar bu dee loo mën a dégg nga xam ni loi bii la ñuy voté te lii réalité wu réew mi la parce que loi yi sénégalais yi am na ci bëri yoo xam dafa tëppoo ak réalité wu Sénégal kon laajul jàng bul mën a bind bul mën a lire mais xam nga réalité wu réew bi mais xam nga réalité wu dëkk ba nga dëkk manqué wuñu courant waa doo ko wax fa nga dëkk manqué wuñu ndox mais doo ko wax fa nga dëkk warul am forage doo ko wax warul am terrain doo ko wax ndaw ya fa nekk di chômer doo ko wax am na ñoo xam ne commune bi ñu dëkk am na benn usine bu fa nekk boo xam di dégager xet gu bon wala ñu dégager poussière te commune boobu jariñu ci dara mais doo taxaw kaas loolu mais ngay yàppari ñu jox la sunu oto bu tooy jox la sunu essence jox la sunu 1,3 million yu tegal wala des fois 2 millions nga ñëw ba assemblée nationale ni guggu taxaw ak sa mbaxana ak say lex taxaw di am yenn yooyu expliqué bu leen nu fontoo sénégalais yépp nañu jóg wax ci yéen député yi yéen a ma gën a soof ci Sénégal ñenn ci ñoom yéen a gën a soof ci Sénégal voilà am na ñoo xam ni dugal ci liste moo leen booleeg député am na ñoo xam ne biñ leen lee seen liste bi gagné nañu dañoo wóor na ma ni ber nañu fecc
ndax amuñu woon espoir mukk seen àdduna ni ñoom dinañ fallu ab député. Parti politique yi aussi tamit population bi nañu wax ci parti politique yi bépp parti politique buy indeeti ay député bu nu defee seen liste liiral liste bi am na ñoo xam boo leen gisee ci biir liste bi nee leen tant que diwa ngi ci liste bi man du ma leen voteel mais mooy dëgg da ngay dem fekk benn waay boo xam ni il n'a représenté rien tekkiwul dara suba ak ngoon moom xam nga lu ko yiteel salaire bi na weer dee mu récupérer salaire am dem yoonam ci xale bu liggéey ndaw lu liggéeyul yoonam ci loi bii ñuy voté fii ndax arrangé na réew mi wala arrangé wu ko ndax mus ngeen a gis ñu indi benn loi assemblée nationale ñi majorité assemblée parti bi majorité assemblée rejeté loi boobu ni duñ ko voté musul am te pourtant dafa war a am ndax yéen ñëpp war leen a bokk xalaat président de la république wala premier ministre wala boo kenn ci ministre yi mën na defar ab loi am indi ngeen député yi ngeen xool xam ne loi bii arrangé wul réew mi donte yéen a bokk camp bu ngeen far ngeen rejeté ko bañ ko voté man de li ma gëstu ci politique depuis 1816 bi français yi ñëwee fi Sénégal samp fi seen drapeau jusqu'à notre jour laa la wax nii amul benn loi bu nu mus a indi assemblée nationale majorité bi ñu ni yoo ko fi indi ñu ni majorité bi bañ nañ koo voté amul xanaa opposition bi ñoom ñooy boycotté te affaire bi moom la ko waajooju doon waxee rek bii tànk du laal bii loolu dong la bii tànk du laal bii kepp yéen a aye def leen lu leen neex bu ngeen fi jógee bu ñee aye def lu leen neex ñoom tamit fay leen étudiants yi seen bourse yi recadré waat aussi université yenn député yi ngeen xam ne ni ñoom tekkiwuñu dara ñu jël seen suppléants yi maanaam ñu toppoon ci ñoom indi leen fi te ñoom ñu dégagé leen lii mooy dëgg mais ab étudiant di jigéen surtout nga taxaw ak jafe-jafe àdduna ni mu méttee nga attana taxaw ni nañu dagg bourse yi yow yaa bon yow yaa ngi mel ni war am doo am doom wala yaa ngi mel ni jaaroo ci ak ndóol même bu fekkee jaaroo ci ak ndóol war ngaa xam ne ndóol lu réalité la du ñëpp la yàlla yamale am te ñii fi nekk président de la République tey ñi fi falu nekk président de la République ñu ci bëri ci village yi lañ jóge ñëpp sax laay wax Senghor fu mu jóge ci village yi la jóge Abdou Diouf Abdoulaye Wade président Macky Sall ba ci président Diomaye maa ko mos a dégg mu ni bourse bi mu doon fayeeku ci la xëcc robinet mu ñëw seen kër robinet est-ce que bu ñu ko fayal woon bourse seen kër dina am robinet ci jamono boobu ah yéen député yi nekk leen ay nit am na ci ñoo xam ne moom jël ay golo parc an yóbbu leen fa moo gën di leen fa bàyyi maa ngi leen di jégalu bu baax a baax sama xalaat la woon en tant que ndaw réew mi parce que damaa voté comme tout le monde bi vote jotee damaa yeewu suba teel dem rang voté l'argent contribuable bi fii Sénégal dama ciy joxe damay fay impôt di fay patente di participer ci réew mi je suis pire sénégalais man bu ma dul sénégalais kenn du sénégalais man bu ma nekkul sénégalais kenn du sénégalais kon xamal ni sénégalais existé wul ci àdduna bi je suis pire sénégalais sama 90 maam ay sénégalais lañu am naa droit wax ci réew mi ak teggin ak yar mais député yi war nañ leen a xoolaat bu baax a baax maa ngi leen di jégalu bu baax a baax di leen gën a ziar mais di nuyu nag aussi groupe WhatsApp BF Info TV am nañu groupe WhatsApp boo xam ne nii ki ko jiite mooy Bamba Dieng ak Ndiol Baye Fall bari na ñoo xam ne nii ñu nga fa aussi di administrateurs yi di groupe boo xam ne lépp lañ fay waxtaanee dañ fa waxtaanee sport mu nga fa sport baa nga fa ku mel ni sama doom Baye Ousmane Faye mu nga fay doxal sport bi ligue de maanaam championnat yi am ci àdduna bi yëpp boo ko bëggee xam ñëwal ci groupe bi mais lépp luy politique dañ ko fa waxtaanee mais ak lépp luy xam-xam en général ci yar ak teggin ku bëgg a intégré ci groupe bi numéro bii ku ci jaar rek incha allah di nga mën a intégré wu ci groupe bi numéro bi affiché ci bas écran bi bu soobee suñu borom boo ñëwee rek bokk ndax penc la moo xam ne nii boo fa duggee di nga xam ni fii penc la mu ñëpp di waxtaane muy groupe WhatsApp BF Info TV jërë ngeen jëf ku loo amin wa antum bi an fi xayri barakallahu fiik asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu jërë ngeen jëf